takk na ko arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaar acco mu ngi noonu Prince Modou Anta Prince am na lu muy sotti Prince Modou Anta Prince am na lu ko arbitre bi wax sotti ko Prince am na lu mu yor arbitre bi ko sotti ko mu bañ Modou Anta Prince acca ndeysaan niñ doon xaar mu ngi doogee ñëw tey diggante Modou Anta Prince mu réew a dem na tën waxi mag dem dañ taali bag war na mbaam lu waay doon jaay tey mu lamb grand combat mbokk yi diggante Prince ak Modou Anta face à la jeunesse Modou Anta Prince Prince ngay direeku Modou Anta Prince laa ilaaha illallah ñi ngi ne tekk di déglante ñoom ñaar Prince mooy njool mi Modou Anta mooy ndaamali mbokk yi grand combat baa ngi noonu liñ doon xaar tey lay doog a ñëw nee naa leen lu waay di bañ mi ñëw bu ko jàppal bés diggante Prince ak Modou Anta Thiès la bàyyeekoo Prince ginnaaw raay Modou Anta Prince Modou Anta ngi ne tekk waaye Prince wàcc na Prince Modou Anta ba léegi 8 combats la def 7 victoire benn défaite Modou Anta li mu fi mujj dañ koo daan ñëwaat na tey lan la ñëwee tey day dem wala ngay xaar fii ci arène nationale Modou Anta min na ko nee na dama am na mu victoire Prince ne ko doo dem ndax xale laa Prince wàcc na ba tolloog moom njool ak ndaama la Prince wàcc na ba tolloog Modou Anta diggante Prince ak Modou Anta li tànku càmmoñ la teg ki teg tànku càmmoñ ñoom ñaar ñëpp fausse garde lañ teg diggante Prince ak Modou Anta dëgg na leewtoo bi dox Prince Modou Anta Prince ba léegi ndeysaan dara xewagul ñaari mbër yaa ngi leewtoo Prince a ngi direeku Modou Anta na sóoraale Prince wala Prince mooy sóoraale Modou Anta Prince met na Modou Anta reculé Prince Modou Anta acca mu ngi noonu ndeysaan Prince ak Modou Anta ba léegi dara xewagul diggante Prince ak Modou Anta mbokk yi drapeau mag Gaston Mbengue tey la 4 mai arène nationale 2025 nee naa leen kan moo ñu woo Makan Mbengue la fils de Gaston Xaali Mbengue la king de l'arène diggante Prince ak Modou Anta ba léegi dara xewagul arbitre bi leen bëre leen Modou Anta dëgg na leen doo bi njaab arbitre woo na leen avertissement verbal la leen di jox avertissement verbal Prince Modou Anta Prince Modou Anta Prince Modou Anta Modou Anta seen càmmoñ Prince à gauche diggante Prince ak Modou Anta ñu ngi déglante Prince Modou Anta
Prince ngay dem baaram ya di direeku mel ni mu saamaan wàcc na ba tolloog moom Prince a ngi mel ni mu saamaan wàcc ba tolloog Modou Anta grand combat baa ngi noonu ndeysaan Modou Anta dagg na léewtoo bi Prince a nga jàkkaarloog moom fixé ko di ko xool Modou Anta Tabaski Fa Mbodj ndeysaan dégg loolu Ndey Jàllo dégg loolu yaayu Bamba mu ngi noonu ndeysaan arbitre baa ngi leen naan bëre leen ndeysaan mu ngi noonu ba léegi Babacar Lambaluk laa ciy bëggal acco mu ngi noonu Bamba borom Ziguinchor préfet sama chéri la Mat Ndiaye bu Reug Reug Maxayum bu Reug Reug Fabo ma seen grand combat baa ngi nii acca mu ngi noonu Mbaye di Fosse numéro 2 acca Prince ak Modou Anta muy combat xale ak combat mag ci ni ko gaay di waxe dañu ñu am avertissement wala duñu am benn avertissement ku ci ne am nga benn avertissement Prince ak Modou Anta delluwaat nañ fañ nekkoon Prince ak Modou Anta delluwaat nañ fañ nekkoon ginnaaw bi ñu leen joxe avertissement acca ndeysaan Prince ak Modou Anta ba léegi congo amul dara amul Prince Modou Anta ba léegi mbokk yi Prince ak Modou Anta ñu ngi déglante ba léegi dara xewagul dagg leen jaaj yi ngeen jaagari samp jaaga am jóob joxal njaay li ngeen signature rek li ngeen open press li ngeen wax ci presse bi ak li ngeen indi noo wuute na kenn rek moo ciy dagg jaaj yi lamb ji jeex dóor attaqué lamb ji jeex waaye bu ngeen ne tekk ci déglante lamb ji du gaaw a jeex Modou Anta day déglu li presse indi mu bëre ci kawam presse daa bëgg a dem mais daa xalaat lan la fay fekki diggante Prince ak Modou Anta jàppante nanuy baaram bàyyante waat nañ Prince Modou Anta arbitre bi ngi wax ak ñoom ba léegi Prince dox na ci kaw Modou Anta jàppaas na Modou Anta reculé Prince Modou Anta Prince Modou Anta Prince Modou Anta Prince fel na Modou Anta reculé Prince Modou Anta Prince Modou Anta ba léegi Prince Modou Anta Prince ak Modou Anta ba léegi Prince door na Modou Anta reculé Prince da koo bëgg a jàpp Modou Anta door na Prince reculé mais door yi ñuy door ñoom ñaar ñëpp benn door dalu ci jàppante nañu Prince a ngi xëcc Modou Anta roofo door ko Prince Modou Anta Prince Modou Anta Prince Modou Anta Prince daan na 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 Modou Anta njool mi daan na Modou Anta Prince fan la jëm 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 Prince daan na Modou Anta Prince fan la jëm Prince fan la jëm Prince fan la jëm laa ilaaha illallaah Prince fan la jëm Modou Anta fan la jëm Prince daan na Modou Anta acca mu ngi noonu Prince daan na Modou Anta Prince daan na Modou Anta